xibaar yu wér te wóor ca tàng-tàng ba abonnez-vous pour ngeen di mën di jot suñuy vidéo. dalleen ak jàmm seen chaîne bi di Buzz 221 HD kii di Clédor Sène di ak chroniqueur bu kenn dootu présenté ci réew mii di Sénégal yëkkati na ay kàddu daal di koy jëmale ci jooy yi nga xam ne moom la Bouba Ndour di doon jooy di doon wax que ne pare na pour dee ngir frère am bii di Youssou Ndour. si li ni mel kii di Clédor Sène ne lu leer ba am moom mooy que ne Bougane Gueye Dany Mamadou Ibra Kane ak Youssou Ndour ñëpp xam nañ ci réewu Sénégal que ne ay personnages politiques lañ te ñooñee en même temps ay patron de presse lañ. nee nag lu leer ba am moom mooy que ne presse dafa war a daal di nekk au service du peuple lépp lu muy véhiculer dafa war a daal di nekk loo xam ne dafa war a jëriñ peuple bi. ne lu leer ba am moom mooy que ne bépp presse bu daal di nekk ci réewu Sénégal daa war a am akub ligne éditoriale bu neutre waaye ne kii di Bougane Gueye Dany day utiliser Sen TV bi nga xam ne moom moo ko daal di moom di ci amal propagande ba noppi di ci ŋàññ régime bu bees bi. ne tamit kii di Mamadou Ibra Kane day utiliser ITV di ci amal propagande di ci ŋàññ régime bu bees bi waaye tamit ne kii di Youssou Ndour day utiliser TFM di ci amal propagande di ci ŋàññ régime bu bees bi. nee nag lu leer ba am moom mooy que ne ñooñee amuñ droit daal di amal li ni mel. nee nag si lu jëm ci kookee di Bouba Ndour mi nga xam ne day jooy naan Youssou Ndour frère am la te mun na cee daal di rey akub nit. nee na kookee tamit daal di xam que ne ci émission jàkkaarloo boobee ñuy daal di amal à chaque fois dañ fa yëkkati ay kàddu yu ñaaw a ñaaw di ko jëmale ci ndodd premier ministre bii di Ousmane Sonko mi nga xam ne tamit am na akub rak am ay mag si yi nga xam ne ñoom i tamit mun nañoo daal di dee ngir jëmm kookee. waaye ne lu gën a sori loolu moom mooy que ne premier ministre bii di Ousmane Sonko am na ay soppe ak i xarit yu bëri ci réewu Sénégal yoo xam ne dañoo dee ngir moom ba noppi. donc ne kookee di Bouba Ndour jàppee woon Ousmane Sonko comme nu mu jàppee woon Youssou Ndour ne kon lu leer ba am moom mooy que ne am na kàddu yoo xam ne du nangu kenn daal di koy yëkkati jàkkaarloo mu toog di la xool mel ni yoonam nekku si. xibaar yu wér te wóor ca tàng-tàng ba abonnez-vous pour ngeen di mën di jot suñuy vidéo.